Hey
ñoom foofu dañuy nekk am na nag ci ginnaaw tamit beneen bâche bu rafet bu ñu fa def boo xamante ne moom njàngum rajas mu sell la ñu tànn ñoo xamante ne ñoom sëñ Ibra Gueye waxtaane nañ ko ba xam ñan ak ñan lay doon ñu féete leen foofu. loolu sëñ bi da koy dégg. loolu lépp sëñ bi da koy dégg sëñ bi day déggaale sax li nekk ci penc bi ndax dañoo waajal ci communication ay kii ay station yoo xam ne maanaam benn bu ñu day jokkaloo ak moromam ñu def régie boo xam ne la ñu bëgg mu jàll mooy jàll ñu jox ko télévision yëpp ñu jotandoo ko loolu la gars yi daal Mbàkke lépp jàpp ni la xel yi sax li ko tax a neex mooy sëriñ bi daa gërëm bis bi lu waay xalaat mu neex mu jub waaw ci sa barke rek jërëjëf est-ce que jërëjëf waaw jërëjëf si Saliou waaw ma saa ko dégg mu ne te technologie sax maanaam bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci la dox jéego bu gaaw a gaaw lu wér la de daal di wax ne wa bi yéen rek kalkalal muasir jërëjëf lu ngeen fi gis mooma la jërëjëf Mbacke jërëjëf
dafa ñëw fii nag tey ci liggéey bu màgg bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digal mu ànd ko dongo yi ñun ñii ñëpp ñu tàbbi ci biir ñun ñëpp ñu am ci tawféex ndax ànd ak moom yàllaa koy dimbali nit waaye du ngóora muy jottali nag cant goo xam ne sori na ci moom lool ci Cheikh Moustapha Mouhamad ndax nee na ñëpp ko yàgg naw ci li nga xamante ne mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ni mu ko ñoree ak ni mu sóoboo ak ni mu dëggoo ci moom ak fulla ji mu ci am bis bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digle ba mu ko yëgee fa saasa la joxe ndigal njabootam gépp lépp lu ñu am ñu dajale ko fonkee ko noo xamante ne mel na ni bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bis bi ñu baaxoo daan ko màggal saa su ne kon bis bi tey ji desewu ci dara waajal na ci waajin woo xamante ne ku joxe boppam ba jeex takk di déglu ndigal sëriñ bi mooy defee noonu loolu nag moom ginnaaw sëriñ bi da ko santub liggéey mu jóg di nemmeeku ngir bu demee di leeral sëriñ bi mu leeral ko loo xam ne teg na ci bëtam ba muy nemme ko loolu mu ne nag fa mu agsiwaale ba fii gis liggéey bii ak wàccaay wii kon loolu nag ak cant la goo xamante ne ànd na ak ñaan ngir ki nga xam ne mooy kilifa gi taxaw lii taxawaay bi mu taxaw ngir wéyal liggéey bi nga xam ne maamam ca la nekkoon ba wuy ji seexul xaddim noonee mu ngi ñaan yàlla suñu borom kàttanal ko ci guddalu fanam dolli ak mënam dolli itam gën a dimbali njaboot gi ba saa su ne yoon wi mu leen di teg mu yoonu sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa ñu mën ne ci noonu ba laq ngërëmal sëñ Tuubaa xolam daal sedd na sedd goo xamante ne mi ngi koy dolli di ci teg ak ñaan néew naa nag maanaam matalewu ma sax mën a jottali li nga xam ne sëriñ wax na ko ndax xol day ëmb loo xamante ne làmmiñ du ko mën a tudd waaye moom mii sëñ Hamsatu ñu ngi ñaan lii nga xam ne nekk na ci ba sëñ Muntaxa teg ci bëtam xemmem ko naw ko ba ñun ndongo yi ba mu ñu joxee ndigal dafa nañu sëñ Hamsatu nag kuy liggéey ci xasida yi na nga xam ne moom ngay dimbali kon daf ñu ko joxoñ kon moom fa mu ne ñëpp xam ne mooy fi nga xam ne képp kuy wut ngërëmal sëñ Tuubaa mooy li sëñ Tuubaa joxoñoon ne mooy yoon wi ndax sëñ Muntaxa wax nañu ne ñu xasida yi mooy jëmmi sëñ Tuubaa lu waay di sàkku ci sëñ Tuubaa ci xasida yi nga koy def kon moom mii sóobu na ci loolu bu yàgg bi bu gisul kenn di ko def ba tey jii ñëpp a ngi koy xemmem kon loolu ci kanam la jëm ñoo ngi sant bu baax di sant sëñ Moustapha Mouhamad di ko ñaanal bu baax ndax sëñ Moustapha Bassirou mii dikkal na boppam ci ndigalam ànd ak délégation dem ba ci sëñ Amsatou
taxaw ci taxawaay boo xam ne feeñal ci dogu gi nga xam ne dogu nañ ko ci ànd ak moom liggéey bii loolu kon ñu ngi ciy sant bu baax di ko di jottali kàddu yoo xam ne lott dañ ci mën koo jottali ni mu ko waxee sax jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi daal noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziar ci turu Baye Sëriñ mii kii mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ba ko fi joxee ndigal léegi it bu fajaree ba waxtu wii weesu fii lay ñëw ngir taxaw liggéey bi sëñ bi nag dafa wax ne liggéey bi sëñ Muntaxa santaane muy njàngum xasida mi te xasida lépp a ngi ci lu ngeen ci mën na ngeen ko def te na ci ñëpp taxaw na nga ko wax Serigne Diop ne ko na ko wax mbool nañ ci taxaw nu raw nañ naan taxawee ci màggal Daaru Xudoos ma ne ko fu ñu ko defee ci biir kër ga mu ne ma déedéet ca bitti nañ ko def fa ñuy def base ba ca bitti te nañ ko fonk loolu la dégg te boobu ba léegi it mi ngi nuy bàyyi xel ci loolu taalibe bi it am ci pas-pas bu mat sëkk ci ngir sëñ Muntaxa li mu bëgg mu amee ko noonu waaye nag beneen ba ci des rek sa jëmm ju tedd ji mu xamul ne nan ñëw ci yow ndax kilifa mënut a ñàkk te yow ci sa loxo lañ ko teg ak sëñ Youssou mi nekk ci Hizbut Tarqiyyah yor organisation bi moo taxoon boobee ma jógee fi moom rek Baye Sëriñ mi yebal ma keroog am yitte waaye kon moo doon ñëw ñu ñëw xamale ne ñoo ngi seen gannaaw ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii fas ko yéene ànd ak yéen ba lu ngeen nu ci wax rek ak nu ngeen ko bëgg rek noonu lañ ko defee ndax ngërëm sëñ Tuubaa lañ ci bëgg sëñ Moussa nag moom li nga wax léegi rek nag nu ko ñaanal Mbàkke bu baax a baax ndax moom day faral di wax ne man mii daf ma ko wax ba tey yoon wi ma ko mujj waxi ca Brescia ca Italie ñu jóg jëm ca Salba muy war a waxtaan ni mu am al ñu te xasida yi am al di ko tey mu ne ma Moussa te ko loo xam ne sama bëgg ma ne ko Mbàkke mu ne ma bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la Moussa daal bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la wallaahi la xasim te loolu rek lay dul bëgg naa ñu xam ne ab murid saadix la kon nag loolu rek moo ko yóbbi lii bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa kon Mbàkke boo gisee ñu ñëw noo ngi tuub coono yéegale ba fii barab bi de amuñ sikk ci ne barab bu ngërëm la barab bu ngërëm ndax Sëñ Cheikh Mbàkke gay defaat ma de ñooñ Sëñ Tuubaa ñëpp fekk nañ ko fii ci lu mel nii waaw dañ barab bu ngërëm nu yéene woon na nga yéeg di kawe rek Sëñ Tuubaa man loolaa ci fas moom escalier yi nga yéegi fii nii barke Sëñ Tuubaa loolaa ci fas jubluwuma ci rek ñëw fii waaye daa ba nga yéeg Sëñ Tuubaa ak ku ñu àndal liggéey bi ak ñenn ci fa barab yi sorière te mënuñu agsi fii ngir jëmi xasida yii la ma ko tëjee nag xasida yi moom Sëñ Abdou Khadir daa mas woo sama waajur am xasida yu mu koy binduloo jox ko kii bu mag ba mu ko joxee bañ jóg bay dem Sëñ Bass daal ne man ko fàtte naa ko laaj ba xam xasida yu ñu ci war a def ñu daal di départ dem mu daal ko nuyuwaat ne ko dama la laaj ndigal ba xam xasida yu ma ci war a def Sëñ Abdou Khadir ne ko Sëñ Bassirou xasida yi sàqum wurus la du ma ko fàtte mukk sàqum wurus waaw sàqum wurus la muy raay ca kaw sàqum wurus la bu sa xel def rek dem ci ndax boo dee xool daan gu ma def la la yóbbi séenéet sàqum wurus moom loo gën a day melax rek billaahi wallaahi loolu wax Sëñ Abdou Khadir ma wax baat bëgg nee na xasida Sëñ Tuubaa sàqum wurus la muñ ba raay ko ci kaw Sëñ Tuubaa ne la tibbal rek amul séené goo jëkk a jot xasida ak ñaari bayit ak ñetti bayit ak yëpp rek fenn fu ci nekk ba ko Sëñ Tuubaa bind lam ci bëgg ba mu tolloo ci bayit wala ko suñu borom may mu dagg foofu loolu muy mbuutum xasida yi kon sàqum wurus nag la ngeen taajalaat nii kon nag jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg sëñ Youssou yàlla na bopp yàgg ma way sëy am sa Mbàkke mbër ma sibtul xadimi am na ngeen gi war ma way sëriñ am sa Mbàkke mbër ma sibtul xadimi am na ngeen gi war ma te mooy murid bu sell tey liggéeyal maamam ju baax ja yàlla moo ko waajal moo yor melay baayam ba Seex Sooybo foo ko fi gis sa xel mi dem ci rabbu ngir jaamu gaag wéetal ga yàlla buur la mooma toroy ngir jub ga raw na jiila ngir jaamu gaag wéetal ga yàlla góor la mooma toroy ngir jub ga raw na jiila wayaf taxay te bëgg yàlla buuram boole ca roy yonen ba xentu mbooram jël sariya teg ca yaari ndëgoom te fonk lool aqiqa def ko muy koom te baax a baax ngir yaatu dënn gam def mëni su ko misaal bi laay duy kaf yërëm na jaam ñi teg ca fonk ndaw ñi Seex Amsa Mbàkke moo di baay ndaw ñi yaatal na leen di leen joxañ sëriñ bi ku dem fa moom yëgu murit wek sëñ bi daara yu takku moom la yor ci réew mi Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi daara yu takku moom la yor ci réew mi
Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi ay junni moom la yor ci donga di leen xamal baatinu yoon wi déng di leen ak di xam le téere bi yàlla te yéegi nit ñi ngir ñu xam bur yàlla te jàngaleeg taalibe kii doxiin wi rafet na lool sëñ Amsa bay na sas wi kenn du ko gis ba xeeb ngir meloom yaa moyañu taamu sëñ Amsa jël na ndam yaa rangonaay garaat ci yoonu Bamba Seex Amsa raw na moo ko bëgg Bamba waxtaane kook durus xasiida lay def mooy dundu xol ba tax mu fees ay yëf mandina moom di rootu kaay kumar naan ba man di ngir xolam ba wek na raxmaan looloo ko may mu fonk jàng ji waay xamle ko jon na waaji raw na ay gaay waxtu juróom yi fu mu nga fekk muy waaj ngir fonk julli moom la def mu ding maat bu noddukat bay noddu muy ikaaya waxtoom du neen rangoona ay midaaya bu daane lee mu sant yàlla julli te Mustafa rëti ba doora dalli ñaanal ña koy siyaare dal ni ne ay ca ñu joxe fardu lay roy na maam ja bu ne bërit jëm jàkka nit ña dar ko muy saf ku baax ka sayxu naa safoo ko bu duggusee sappiya dal di toloo son ilimaan ja Mbakke maa ko wóolu ci yàlla la ilaha illa allah muhammadun arsalahul ilaahu bu kabbaree sa xel ma dem ca maam ja xawsul wara kada dule fa njaareem bu kabbaree sa xel ma dem ca maam ja xawsul wara kada dule fa njaareem bu sëlmalee ma ngay tasab di wirdu di naafila ka jàng moo di fardu léeg-léeg mu wiit durus quraanu lay def saxoo xalam Seex Bamba moo rafet jëf du xeeb du yéem ku ñëw mu def la ngay gan teral la ngir bur yàlla Mbakke yaa gën amoo moroom di sulamin di gàddaay yow nday ji Seex nga Mbakke rey nga say baay jaajëfe yow sigil nga yoonu Bamba ci saw doxiin leeral nga yoonu tool ba yaay bindkat bi xasida yi yaa ngi lay wax jaajëfe yow Amsatu weesu ngay nax yaay bindkat bi xasida yaa ngi lay wax jaajëf yow Amsatu weesu ngay nax selal nga leen ci bind ak ci jàng waat naane nga leen murid yaa di sang murid nga Mbakke Balla yaa di saadix bu dëggu lool wax ji la am na waafiq boole te yaa ngi dundelit ak mbokku loo xaqatit len nga dem ci mbokku taxawlu naa yaay gunge ndaw li wun baax te ñaan nga yàgg wér na yaa di xar baax ma julli selmal saa xasida xaw mi sakki yu may lamp bi raw na law mi